jëlee ki ñëw à la dernière heure nga xam ne 1 an la fa def bàyyi fa koo xam ne depuis 2021 mi ngi taxaw di la xareel lu ne daj na ko ci période bu ne danger bu ne nga ne ko fi ñukk nga ne kii ñëw na mais à la dernière heure la ñëw gaaw c'est des alliés de la dernière heure ñu bàyyi fa les anciens xeex ba dee ñi fa ñëw bu yàgg ñii ñëw ay 2023 ñii ñëw 2022 ñii ñëw 2024 ñoom la ñuy primé jox leen poste yi ñu séddoo te dem waaw ok noonu la de waaye yéen toog leen rek muñ leen noppi leen te muñ ndeysaan tari leen sorotu muñ rek ngeen muñ yàlla baax na ñu naan kafe te muñ yàlla baax na xam ne xeex ngeen nag mais amu leen bopp amu leen xam-xam mënu leen diriger réew loolu la ñu wax de nee nañ xeex ngeen ba dee gis nañ ko xam nañ ko sacrifié wu ngeen ne mais seen bopp yi ay koppoo ci nekk kopp ay xeexkat ngeen daal yéen ay tirailleurs yi ay tirailleurs ngeen tirailleurs yi boo leen ñëwee di xeex ñu dóor leen bomb noppi leen métte leen yéen ay tirailleurs combat bi di xeex ba dee ñëw di réclamer ñu jël ko jox ko noonu ya jël leen tiire leen yéen ay tirailleurs yi nee nañ ñoom yéen li leen di utiliser daal mooy ay canon à chair ngeen yéen di leen toog di xeex rek di saaga waatee que kii saaga ñu def leen ñu ne seen bopp yi kopp la jël ñeneen ya ñi la doon xeex noonu ya ñu ñëw à la dernière heure lu noonu yi bëggoon dalu la looloo tax ñu ñëw ay bu la daloon du ñu ñëw de lu noonu yi bëggoon dalu la yee yow ba mu sotteewul nag ba lu ñu bëggoon dalu ci lañ ñëwee naan maa yow du ma neexee seen pexe bu sotti woon waxatuñ la de mais yéen ay tirailleurs yi félicitations les tirailleurs de ce combat ay jàmbaar ngeen de ay jàmbaar ngeen kenn werantewu ko waaye seen bopp yi koppoo ci ne soxlawuñ leen amu leen xam-xam nee nañ seen bopp yi koppoo ci ne man maa ngi naa ni café man bu leen ma dugal ci coow li